بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لسانه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ginnaaw sant yàlla azza wa jalla julli ci yenentam bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñaan yàlla suñu borom mu defal ñu tawfiq ak taysir mu boole ñu ci min man ida utiya shakar wa ida btuliya sabar wa ida adnaba stagfar mbokk yi yàlla azza wa jal moom mi nga xam ne moom mooy ki xereñ mooy borom lay yu dog yi waaye mooy borom xam-xam bi nga xam ne dafa peeg lépp lu mën a doon ci xam-xamam boobu nga xam ne dafa peeg lépp lu mën a doon ci lay nattoo ay jaamam nattu boobu nag li ci gën a bëri ci alquranul karim jalla wa ala day wax ne maanaam ñi gëm yàlla moom yàlla subhanahu wa taala dana leen nattu ci seenug ngëm loolee moo waral ngëm yàlla moom suñu borom dik ñi gëm yàlla ay mbir yu bëree bëri ci kaw suuf te suñu seetloo ci alquranul karim bëri waa na yàlla li muy wax ci lu aju ci yowmal qiyaam lu dul ne day ne ki gëm yàlla gëm bis penc wala ba buy ŋàññi jëf yu bon mu ne gëmuñu yàlla gëmuñu bis penc ngir ne gëm dafa am solo ci dundu jullit ndax moom moo koy couvrir ci lépp loo xam ne ay day waral meru yàlla subhanahu wa taala loolu moo tax suñu boroom subhanahu wa taala jël barke mu def ko ci ngëm mooy mu lëkkale ko ngëm mu jël tuub mu lëkkale ko ngëm mu jël ndimbalam lëkkale ko ak ngëm mu jël mbir yu bëree bëri mu lëkkale leen ak ngëm ba ci sax buy wallu nit bokk na ci ngëm da ko lëkkale ni muy walloo nit suñu borom yàlla mu ngi wax ci suratu araf walaw anna ahla alqura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamai wal ard nee na waa dëkk ba day suñ ma gëmoon ñu ragal kon day dinaa leen ubbil barke asamaan ak suuf waaye nag walakin kazzabu fa axadnaahum bima kaanu yaksibu waaye dañoo weddi loolu moo tax li leen dal yëpp dal leen moo tax man yàlla ma jàppee leen ay duma kon laaya bi dañ ciy jàngee ne barke yàlla suñu borom subhanahu wa taala da ko def ci ngëm nit ki bu fekkee góorgóorlu nu ba defar ngëmam suñu borom da koy wàcceel barke si dundam barke si njabootam barke si alalam te ñetti mbir yi moo wër doomu aadama mu aajowoo ko loolu leen lu ci nekk da ca aajowoo yàlla defal ko ci barke waaye barke boobu yàlla subhanahu wa taala di def mooy waral ki gëm yàlla lépp lu mu def lu mu tuuti tuuti maanaam barke bi moom moo koy ful ba tax mu egg foo xam ne nit ki amaana foogew ko woon waaye kon dalay wan ne kon mboolem musiba bu ñu dugg guta bu ñu dugg maay ñàkk ngëm moo ko waral ndax la fataxna alayhim barakatin min as-samai wal ard da caa teg na walakin kazzabu li xew mooy dañoo weddi si beneen aaya yàlla azza wa jalla di wax ne ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum lépp lu leen dal ci musiba rek yéen a ko fàggu ci seeni loxo man yàlla ma téye leen ak ay karwaas ay duma ngir ngeen dellu ngir ngeen te nag man yàlla baal naa leen lu bëree bëri ndax su ma leen toppee woon la ngeen def ci ay njombe kon tey yàlla du bàyyi kenn ci kaw suuf law yuaxidu llahu nnaasa bima kasabu ma taraka ala zahrihi nee na yàlla subhanahu wa taala bu fekkoonte ne dafay jàppee nit ñi li ñuy def dëgg-dëgg kon ci kaw suuf dara dootu fi des kon borom bi subhanahu wa taala dina jëflante ak ñoom kon
laaya bi dañ ciy jànge ne kon suñu borom subhanahu wa taala dafa séddale xeet yi ci ñaar, nit ñi ci ñaar, mooy ñi gëm yàlla di ànd ak ndimbalu yàlla ak barke ak yërmande yàlla ak naataange ci kaw suuf, dund bu neex. si beneen aaya yàlla subhanahu wa taala ba tey muy wax ne man amila salihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'min, ki gëm yàlla kiy jëf lu baax moo xam góor la wala jigéen fekk mu nekk ku gëm yàlla, nee na kooku fala nuxiyannahu xayaatan tayiba, dinañ ko dundal dund bu neex. kon ndeke kon dañ ciy jëlee ne ngëm yàlla ci la nit mën a amee dund bu neex, waaye du ay milliards, du tamit bëri ay garaat, du tamit am ay kàddu, waaye dund bu neex dëgg-dëgg mu ngi ci ngëm yàlla. moo tax lenn ci boroom xam-xam yi di wax ne nit yenn saay dina nekk ci kaw suuf di dund aljanna, mooy àjjanay kaw suuf, fekk lu ko waral mooy li yàlla wax ne dinañ la dundal dund bu neex, dund bu teey. te dund boobu bu ko nit ki di dund ci kaw suuf mooy day yëg ak doylu ci lépp lu mu moomul, waaye day yëg xol bu yaatu, li ñuy wax comme stress yooyu du ko am, waaye day yëg toujours lu koy wéttal mooy caf ka ngëm yàlla, mooy neexitu ngëm yàlla. te loolu mooy tax moom muy fukk lu yàlla suñu borom, mooy toujours day delloo boppam ci yàlla. loolu la saxaaba yi doon wax ne allahumma la isa illa isa al axira, dund daal amul budul dund alaxira. xam nga ki yëg ne fii ci àddina moom du dund, waaye dund dëgg-dëgg mu ngi ci alaxira, kookee dëgg-dëgg moom ay mbiram jooyal na ko fa mu ko war a jooyal. loolu moo waral yàlla subhanahu wa taala toujours suy wax day wax fàttali ñu ne gaaw leen dellu ci seen borom, wa anibu ila rabbikum, gis nga, min qabli an yatiyakumul adab summa la tunsarun, dellu leen ci yàlla seen borom. beneen bi mu ne fa firru ilallah, daw leen jëm ci yàlla, fa firru ilallah, daw leen jëm ci yàlla, ndax foofu mooy làkkukaay gi. ba tey yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm yàlla, ba tey in tansurullaha yansurku, su ngeen dimbalee yàlla, mooy yàlla kenn du ko dimbali ci jàppale ko ni, mais nit ki bu góorgóorloo ci diine yàlla gi, santaane yàlla yi mu ciy taxaw di moytu tere yàlla yi, di dimbalanteeg ay mbokku julitam, loolee saa bu ko nit ki defee rek suñu borom subhanahu wa taala dina wàccee ndimbalam ci kawam, comme ni ma ko waxee ci alquran, defal ko yonent yi, defal ko ñu gëm yàlla. yàlla azza wa jalla ne dafa giñ inna la nansuru rusulana walladina amanu fi lxayaati dunya wa yawma yaqumu al ashhad yawma la yanfau zalimina macdiratuhum wa lahum allaana wa lahum suu daar. nee na man yàlla giñ naa ne dinaa dimbali ñi yonent yi ak ñu gëm yàlla, gis nga, waaye dinaa leen dimbali fii ci àddina waaye ak ci àllaaxira. loolu mooy wane ne kon ki gëm yàlla mooy ñaari ngañaay la am, mooy day am ngañaay fii ci kaw suuf, waaye bu yowmal qiyaamee mu am ngañaay. loolee moo waral su tolloo ci sukuraat suñu borom subhanahu wa taala daal di koy dëgëral ba tey moom mi gëm yàlla, yusabbitu llahu alladina amanu bil qawli thabit, ñun yàlla ñooy dëgëral ñu gëm yàlla ci kaddu boo xam ne gu sax la, ba suy faatu du wax lenn lu wuuteeg kalimatu tayyib, mooy kaddu yu tey yi nga xam ne da cay ñibbee ci borom bi, mu nekk ne ba muy dajeeg borom bi subhanahu wa taala fekk mu ngi dajeeg borom bi ci anam yi borom bi bëgg mu dajeeg moom. loolee moo waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay ñaanam doon na ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla taaralal ngëm yàlla ci xolam, gis nga, doon na ñaan yàlla it yàlla def bis yi gën ci bisam, mooy bis yi muy maanaam kaddu yi gën ci kàddoom, mooy kaddu yi nga xam ne moom lay ñibbi ci boromam, mooy kaddu yi nga xam ne buy dem ci boromam day wax kaddu yu teey yi nga xam ne yàlla subhanahu wa taala kaddu yooyu la gërëm. waaye bis taxawaay bi gën ci taxawaayam mooy taxawaay bi muy taxaw ci kanamu borom bi subhanahu wa taala. waaye nag bis bi gën ci ay bisam mooy bis yi mujj ci ay fanam. lii yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam da ko doon ñaan chaque jour. moo tax ba tey bokk na ci ay ñaanam doon na ñaan yàlla may ko li ñuy wax xasya fil ghaybi wa shahada. allahumma inni as'aluka xasyataka fil ghaybi wa shahada. yow sama borom maa ngi lay ñaan nga wërsëgal ma lay toroxlul may dellu si yow ci li feeñ ak ci li nëbbu, ma nekk ku la ragal
ku lay dimbandikoo. ba tey yàlla subhaanahu wa taala defaat loolu mu nekk sabab ci nit ki yàlla teggil ko ragal indil ko sécurité. borom bi wax na ne fal yabudu rabba hada al bayt alladi at'amahum min ju wa amanahum min xawf, na jaamu borom néeg bi nga xam ne moo lay musal ci xiif daal di lay defal sécurité. kon kuy jaamu kooku nga war a jaamu, waaye doo jaamu néeg bi wala ñi nga xam ne ñooy toppatoo néeg bi, waaye borom néeg bi ci boppam ngay jaamu, ndax moom moo la mun a musal ci xiif, moo la mun a musal ci ñàkk sécurité. ba tey yàlla subhaanahu wa taala ne moom yàlla dig na dig ñan la dig moom yàlla wa'dallahu alladina amanu, man yàlla dig naa ñi gëm yàlla, dig naa ni ñi gëm yàlla dama leen dig. te wa'dallah laa yuxlifu allahu almi'aad, yàlla nee na moom digam du ko fausé mu lépp lu mu digee moom yàlla dina ko def. te yàlla moo dig ñi gëm yàlla lan la leen dig, daf leen dig ne moom yàlla dana leen donnuloo suuf si, ñoom suuf si ñoo koy dominer, ñoo koy donn, waaye moom yàlla moom nee na dig na leen ne dina leen defal sécurité ba nga xam ne ragal gi ñu ragal da koy wëlbati def ko sécurité. ñi ragaloon ñooy ñeme, léegi ñi ñeme woon ci yéeféer yi daal di mujj ragal, waaye moom yàlla moo leen di donnuloo suuf si. waaye condition bi mooy ñu wakkirlu ci yàlla, mooy ñu wéetal yàlla bañ ko bokkaale, sori lépp loo xam ne bokkaale la. bu ko defee yàlla subhaanahu wa taala daal di leen di defal lii di kóolute ak sécurité ak dund bu teey. ba tey suñu borom jalla wa ala di wax ci ngëm ne ñi gëm dëgg-dëgg day mooy ñi nga xam ne jamonoy tar-tar, jamonoy yomb-yomb, jamonoy jafe-jafe, ñoom ñëpp jamono yooyu yëpp maanaam nattu yi lu mu diis diis yàlla suñu borom dina leen yombal ñu mun koo dékku. loolee moo waral sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ay ñaanam moo doon wax ne allahumma inni as'aluka min xashyatika ma taxulu bihi baynana wa bayna maasiyatik wa min taatika ma tuballighuna bihi jannatak wa min alyaqini ma tuhawwinu bihi alayna masaiba dunya. yow sama borom maa ngi lay ñaan nga wërsëgal ma ragal la ragal goo xam ne dana ma yombalal ma topp, maanaam xashyatika ma taxulu bihi baynana wa bayna maasiyatik, loo xam ne dina dox sama diggante ak may def ay bàkkaar, waaye nga wërsëgal ma lay topp boo xam ne dinaa ci amee aljanna. kon delluwaat na sànq ci li Cheikh Abubakar doon wax ne jëf bokk na ci liy dimbali nit pour mu mën a bokk ci ahlul jinaan. naam mu ne tamit nga may ma ci yaqiin, ma am kóolute ci loo xam ne dana tax mboolem nattu yi danaa ko mën a dékku, loo xam ne daf may oyofalal, daf may tuutalal nattu yi ba nga xam ne dinaa ko mën a dékku. wa min al yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masaiba dunya. moo tax sallallahu alayhi wa sallam soo seetloo dundam yàlla da koo teg ay nattu moom ak ay saxaabam ci nattu yoo xam ne foo nattu diisaay ga rek romb na foofu. tàmbale ko ci Abubakar, tàmbale ko ci Abubakar jëm ci Umar, jëm ci Usmaan, Ali, niki noonu ba saxaaba yi toftaloo. waaye loolee moo waral nga mën a gis ab saxaaba bu ñu dàkkantele as siddiq koo xam ne maanaam diw ku dëggu la, loolu mooy dàkkantalam. lu tax ñu dàkkantele ko loolu? ndax ay wax la rek? déedéet, waaye wax ju ànd ak jëf. daanaka dañoo néewoon sax ay wax, waaye ëppaloon ay jëf, seen jëf yi moo doon gën a bëri. lépp lu leen alquran ak sunna saxalal ñooñu moom amuñ ci woon maanaam ak taayal ak yokkat. ñooñu dañoo gëmoon ne loolu mooy seen médicament bi gën a rëy mooy ñu jëfe santaane yàlla. loolee moo waral nga gisoon saxaaba yi ku ci mel ne Omar ñu koy dàkkantele al Faaruq ndax ngëm. lan mooy Faaruq? mooy dafa ñëw tàkkale diggante dëgg ak neen. dàkkantal boobu du nitu ordinaire moo ko dàkkantale, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te it lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko dàkkantale kéemal na yàlla gërëm na loolu, ndax sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci tawfiq bi ko yàlla defal. yàlla da koo bëgg ba yu bëree bëri day ànd ak ngërëmal yàlla. te tur yooyu nekkul tur rek yoo xam ne dafa mel ni suñu tur yi nga xam ne maanaam ci woyan yi, mais tur yooyu benn bu ci nekk dafa am lu muy signifier, dafa am ay jeexintal. ki ñu dem ba tuddee ko ku dëggu ki
kooku moom jombooti na nekk ci caaxaan. loolee moo tax bokk na ci ay waxam moom Abubakar da doon wax ne lastu taarika shay'an bàyyiwuma lenn loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko lu dul man def naa ko, lu dul xusuusiyam, lu dul loo xam ne jagleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax lan nee na damaa ragal bàyyi ko sama xol daal di jeng, ndax loolu la yàlla nattoo woon banu Israil falamma zaagu azaaqa allahu qulubahum, ba ñu jéngee rek ca la yàlla jéngal seen xol. moom day ragala wuuteeg sunna xolam jéng, te boo xoolee xeet bi léegi daanaka wuuteeg sunna sax moo leen gënal topp sunna illa man rahima allah. ba tey bokk na ci Usmaan ibn Affan zi nuurayn borom ñaari leer yi. xoolal ma yi dàkkantal borom ñaari leer yi, ñaari doom ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ruqayya moo nekkoon soxnaam ba mu génne àdduna ñu may ko Umm Kulthum. xoolal ma loolu, koo xam ne yàlla ak malaakam dañ koo rus, kooku nekkul ci ay wax la amee loolu, waaye ci ay jaamu yàlla, joxe bakkanam, joxe alalam, joxe léppam. waaye xoolal ma ku mel ni Hamza, ku mel ni Jaafar, ñu tuddee ko zi janaahayn borom ñaari laaf yi, ñu mujj koo booleeg ay malaaka. ngir lan moo tax mu am ñaari laaf yooyu? loxo yi mu téye woon drapeau yi dañ koo dagg, ñu monteel ko ay laaf. allahu akbar. xoolal saxaaba bi ñuy tuddee sayfullah, jaasi yàlla, asadullah, gaynde yàlla, ñooñu ndax ci ay caaxaan ci lii lañ nekkoon ba tax ñoom ñu am grade yooyu? loolee moo waral suñu borom ne fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. su ngeen gëmee comme ñoom ni ñu gëmee gindiku ngeen. wallahi lu tax ñoom ñoo gëm dëgg alquran, ngëm bi mu santaane pour ñu gëm ko. alquran nekkul ngëm bi ñu bëgg la santaane, mais ngëm bi yàlla subhanahu wa taala bëgg la alquran santaane, mooy dëgg gëm boobu la saxaaba yi gëmoon. moo tax yàlla subhanahu wa taala daf leen tagg ci ay melokaan. wassaabiquuna al awwaluun min al muhajirin, tudd seen tur nag. loolu moo tax dalil la buy wane ne suñu waxee mag ña ñuy taxul ñuy jóg. dafa ne wassaabiquuna al awwaluun, ñu jiitu ña, waaye ñu jiitu ñaa jiitu pour mu gën a leer mu ne lan min al muhajirin wal ansar, ña gàddaayoon. fii moom kenn gàddaayu fi, gàddaay jóge Makka mu leeral na it jëm Medine. ñooñu nag yàlla gërëm na leen, yàlla moo wax gërëm na leen. ñii nag yàlla xam, mais ñële moom yàlla nee na gërëm na leen, ñoom it gërëm nañu yàlla ak ña toppoon seen yoon di rafetal. kon lii mooy wane ne kon saxaaba yi ñoom yemuñoo kenn. loolu moo tax suñu borom jalla wa ala wax ne li yéeme ci seen mbir, rijalun sadaqu ma ahadullah, ay góor lañu. ñooñu yàlla moo wax ne ay góor lañu, yàlla moo wax ne ay góor lañu, waaye yàlla wax feeñalaat ba tey sadaqu, ñoom dañoo dëggaloon li ñu diggante woon ak seen borom. li yéeme ci seen mbir nag yàlla nee na am na ci ñoom ñu faatu, am na ci ñoom ñuy xaarandi seen dee, waaye nag wa ma baddalu tabdila. tagg bu rëy bi mooy li yéeme mooy changé wuñ dara ci diine yàlla gi, yokkuwuñ ci wàññiwuñ ci. leneen yàlla joxoon dañ koo doyloo, yëg ne fii mooy yoonu àjjana, ñu sax ci loolu ba yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom leen, ñu wuy ji leen. loolee moo waral li ñuy wax ne yonent bi tibta hayyan wa tibta maytan, maanaam dund nga dund bu teey, waaye faatu nga faatu bu teey. saxaaba yëpp ci loolu lañ sax, moo waral seenug dund dafa am barke, seenug faatu am barke. moo tax xolu doomu aadama lu mu yàqu-yàqu, su fekkente ne ñu ngi koy fàttali lu aji ci dund saxaaba yi rek, ak lu mu feebar nag, léegi nga gis xol bi wér. parce que si nettali seenug histoire loolu waaraate la boo xam ne day defar xol lu mu yàqu-yàqu loolu da koy defar. loolee moo waral loon ñoom ñu mee dëkku ñu fekk la nga nekk ci tëgg boyal xal bi ba mu boy ba yànj, ñu teg la ci, waaye mooy nga jàkkaarloo ko xal waroon a tiit, waaye taxul sa ngëm wàññeeku. ñu lay diri ci naaj sa yàpp yaram sa der yi di xolleeku, waaye taxul woon sa ngëm wàññeeku. au contraire sa ngëm day yokk, te naan ahadun ahad. loolu mooy wane ne dëgg-dëgg ñooñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaroon daf leen préparé ci ngëm, moo tax ba ñu ñëwee maanaam képp ku ñu jàkkaarloon rek ñu gañe la.
kenn mënu leen woon dëkk ak lu ngeen bëri lu ngeen am kàttan ak xereñte moo tax ngëm ci la doomu aadama di defaree lépp fi ñuy daanele mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci xadis bu wér ne an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wal qadari xayrihi wa sharri li dafa am solo ñu leeral ko ndax kat ponku ngëm yii di juróom benn dafa am ñoo xam ne dañuy wax ne man diw laa gëm yàlla nag daf ñoo xamal lan mooy ngëm ak yonentam yàlla ngay gëmloo ko juróom yi mu la maanaam gëmal ko juróom yi mu la gëmloo yàlla la ñuy gëm juróom yi mu ñu sant ñu gëm ko ku fi nekk moom bu ñu santoon ñu gëm ko ñu gëm ko waaye moom daf ñoo sant ñu gëm ko moom yàlla comme ni ko Cheikh Abubakar doon waxee sànq mooy gëm ko ci lan ci moomeelam ci ay jëfam waaye ci lan ci ay turam ak melokaanam waaye ci lan jaamu giñ koy jaamu lii nit ki dafa war a yittewoo xam lii dëgg-dëgg ndax mooy musal nit ci dunduk àddina ak dunduk àllaaxira ba ci bàmmeel loolu moo lay musal ginnaaw nit ki bu gëmee yàlla subhaanahu wa taala gëm yenent yi ku gëm yenent yi doo dëggal doo saxal ne am na beneen yenent bu ñëw si ginnaaw da ngay gëm liñ la indil ak sax li ñëwagul waaye liñ la xabaare te ñëwagul nga gëm ko tasdiquhu fi ma axbar taatuhu fi ma amar waaw wattinaabu ma naha anhu wa zajar topp ko ci li mu la digal waaye li mu la tere nga moytu ko waaye tamit nga dëggal ko ci lépp lu mu la xabaare loolu mooy nit ki ak boobu la am ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam yenent yi noonu ci mu gëm lañ leen ca gëmloo beneen bi moom mooy nit ki tamit góorgóorlu mu gëm lii di bis penc mu gëm dee mooy bis penc nit ki gëm ne taxawaay bii muy taxaw nii bis dina ñëw léegi mu taxaw beneen taxawaay bu ko gën a difficile boo xam ne laa maal foofu amul alal amul xarit amul kenn koo fay sàkku pour mu tinu la pour mu xettil la ci mbugalu yàlla kenn mun la faa musal lu dul ko yàlla subhanahu wa taala musal ak li mu làmbool mooy gëm bis penc waaye gëm téere yi nga gëm ne waxu yàlla la waaye alquranul karim moom da caa gën a rawati dañoo tënk rek ci ngëm yooyu mooy yi nit ki war a gëm waaye gëm ne it lépp lu mu wax alquran lépp lu mu wax amul xalaat te it mooy kàddu gi nga xam ne du metti bopp mooy dañ la koy wax sa bopp wér waaye sa bopp du ci jaare yàqu alquran du defloo kenn au contraire day defar nit day boo seetloo ñi jàng alquran wala ñuy jàngale alquran xam nañ ci dara musoo gis ñu ne kii jàngkatu alquran la jàngkatu alquran wala jàngalekatu alquran la naax na boo amoon téeméeri at it doo naax même bu doon yu dul jeex doo naax mooy dafa jàng ba dof doo ko gis xanaa kay mu boole ci leneen kon alquranul karim moom ni mu mel noonu la mel ba tey nit ki gëm lan malaaka yi yàlla subhanahu wa taala dafa am ay malaaka ak gëm ko li mu làmbool waaye gëm dogal bu neex ak bu naqari dañuy wax ne muñ ñetti xaaj la as-sabru an aqdarillah as-sabru an maharimillah as-sabru ala taatillah nit ki day muñ topp bi muy topp yàlla mu muñ lan tere bi yàlla tere mu muñ ko sori lu xaraam beneen bi mooy mu muñ li yàlla dogal ci kawam ñett yi dañuy wax mooy dogal bu neex ak bu naqari kon lii lañu leen indiloon di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu afiya fi dunya wal axira hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina muhammad wa alihi wa sahbihi assalamu alaykum